rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi ci turu Cheikh Ridial Seck Gëm Bamba bis bu am solo bii nga xam ni mbirum Mame Ridial la woon ak Serigne Touba. moom it ñu jébbal ko kàddu gi mu yëkkati kàddu yi sant ak soññee suñu noppee li des ci kàddu yi mu mottali ko kon ëttu Mame Ridial bi nga xam ni képp kuy ahlu Ridial ak foo mën a nekk rek mooy sa kilifa loola nag jéego yooyu mu doon def démb bërk démb dañuy ñaan mu fulu ci barket ki muy liggéeyal kon su ko defee dinañ ma baal nag ndax site internet yi nga xam ni ñoo fi teew yëpp pour ñu lim leen rek dañuy bañ di tudd bii di bàyyi bee mu mel ni gën a lante daa am ci ñëpp surtout njaboot gi nga xam ni dañoo bokk si ñun ba pare génn ca fa ñu nekk sori lool ñu am pas-pasum ñëw teew ak seen jëmm waaye mënuñ loolu ñu jël seeni wërsëg di ko def ci liggéey bi ngir ànd ko ak moom lii ngeen di def dana leen jàppandal maanaam ñu jot ci dina tax itam ëllëg ndax jataay yi njëkkuroon du woon ñun ñoo ko yoroon ñeneen na ko yoroon nekkatuñ fi lu mu métti dañ fi jógee su ëllëgee ñeneen ñi fiy ñëw kenn du leen ni woon lii daa weexoon ñu ne leen daa ñuul su boobaa loola danañ ko gis ku leen xamul rek yéen presse bii ñuy gis di kilifa diine moo leen di ragal. Serigne Moustapha ñu ñëw teewal fi Touba TV 2STV Pape Saer Mbaye voilà agsi nañ fi ak TFM ñoom it ñëw nañ fi yabal nañ fi ndaw jëwriñ Talla yaa xayra dayf xataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi jërëjëf sëñ Touba sëñ Cheikh kàddu cant rek lay doon ak kàddu yi fàttali suñu bopp fàttali ñenn ñi waaye it xamal ñi xamul léegi laay wax sëñ Moustapha Kane ne ko jotaay bi mu mën a teew bi ma dàqal ndax man jaune noir yi ñuy sol amoon naa ci bu heureusement sax bi may ñëw xawmoon ni moom laay am te moom laa sol beneen bi ci topp mooy xayma Xelcom sax amoon naa ak tenue boo xam ne pour Xelcom la man fekk su ma liggéeyalee sëñ Saar yooyu rek yaa tax yow yaa tax te dara laa ci rëccuwul ndax à travers tout le monde àdduna bépp ba démb waaye Espagne bi ñuy jébbale seen liggéey sëriñ bi muy 200 millions maag Moustapha mii lan woo ba Seex ba suñu sëñ Abdou Khadir démb ci ngoon bi muy sant sëriñ Saliou Thioune man la ne ma kaay yëkkati samay kàddu waaye fii laa tàmbalee woon ci ëtt bii nag ku fiy dugg sa gëm sëñ Tuubaa war nga koo xoolaat ndax sa wéy jur waa daan toog fii ne fii la ñuy jànge sëñ Tuubaa di ko fi jàngale daaray Cheikhul Khadim la ko tuddee woon muy sëñ Amdi Seck Ridial saa su ne sëñ Ousseynou Mbodj daraan ñëw waaye tey dana na reporter yi ñëw maag sëñ Moustapha Kane jël si lii jël si jotaayu sëñ mun dem nga ba ne damaa naroon a bëtt ñëpp ba àgg ci sëñ Tuubaa waaye mu dajeeg ni jaayam daa jàmbaaraan nga Cheikh Ibrahima Fall fi nga xam ne fi laay tëjee mooy wax ji du gudd ndax sama xol dafa sedd ba jotaay bu ne toog naa fa wax mbooloo mu ne toog naa fa waaye bii ma dàq ndax fii laa toqee fii laa tàmbalee loolu leer na ñëpp ñu ziar sëñ Cheikh Fatima mii ànd ak yow ak sa ñaari rakk yi muy sëñ Sam ak sëñ Cheikh Ami nga xam ne ñoom buñ mosaan a nekk Xelcom damay dem ci équipe bu dongo yi nga xam ne sëñ Sam a ko daan jiite mu gi sëñ Cheikh danaan ma kaay ma jox la beñe te beñe Xelcom moment boobu mel na ni misu yi barke Sëriñ Tuubaa nga xam ne sa maanaam santaas la ciy dugal tuuti mu gi mu naan ma sëñ Sam yoru ko maa ko yor waaye yooyu mba sekk dem ba nu xel nam Sëriñ Tuubaa ba man bi ma demee Gabon wóor na jëm ni Sëriñ Tuubaa xalaat naa sa wuy juróom sëñ Amdi Seck Ridial moo daan toog di waxtaane yoonu murit léegi la média yi bari waaye bi ñuy toog fi di waxtaane yoonu murit ñun yor nañ kase yi ba tey te maa ngi ñaan bu dee mën nañu koo joxaat
ñu teg ko ci télévision bi ndax Serigne Amdi Seck danaan waxtaana yoon wi te it damay faral di wax naan xeex boo mës a gis ci àddina li ko waral mooy nit ku bëgg a moom moromam. Kajoor bi mu bëggee moom Bawol daal laa ko xeex. Hitler bi mu bëggee moom France dafa bañ ñu xeex ci la première guerre mondiale am ak deuxième guerre mondiale. Première guerre mondiale nag ki gagné guerre bi mooy Serigne Touba deuxième guerre mondiale ki gagné guerre bi mooy Cheikh Moustapha Al Karim sëñ Modou Moustapha. ci la Hitler waxee woon ne si ce n'était pas les Noirs je bombarderai la France dans 24 heures et je mettrai De Gaulle dans un bouteille et je lance dans l'océan Atlantique. kon kenn ku bëgg ko la moom amul jël jëm rek mu sa jóg ñëpp ne ko yaanu moom mu bëggee bañ ñu ne ko di moom te ku mu ci nangee moom nga gëne ko comme moom Serigne Touba képp lay moom nga ëpp personnalité ki moom te ku ñu mës a moom sa personnalité wàcc na keroog ba moomee Cheikh Ibrahima Fall ku sant Fall bëgg nga di Cheikh Ibrahima mu moom sëñ Daaru Asan Njaay képp ku sant Njaay bëgg nga di sëñ Daaru Asan mu daal di moom sëñ Balla Faali Jeng ku sant Jeng bëgg di sëñ Balla Faali waaye ciy ba mu ne jàmbaar ja dinaa la moom muy sëriñ Mor Seck di jàll tey ku sant Seck boo sañoon di sëriñ Mor Seck kon Seck dañuy ñaan toogaay bi yàgg lool nga wér lool di la xamal ni feenu nekk muy Touba TV na nga jàpp ne am di jàpp moo fa nekk ci yow wala nga jàpp ne sëñ Amdi Gaye fa nekk ci yow wala nga jàpp ne sëñ Sam Seck moo fa nekk ci yow ndax yow rek lañ fa teewoon fi nga xam ne fa lay tëjee nag mooy la daroon Baye Fall bi nanu dal murit yi bi ñu ko ne yow mal xiyaam bu ñu tegee ñetti siis bu ciy toog yow boo dee da ngay tànn moom lañ tànn loolu mu ne yàlla benn bi yonent benn bi sëñ Tuubaa benn ñu ne ko ñaari siis fa ne dindi nañ benn bi mu ne yàllaay toog ak sëñ Tuubaa man bu dee maay tànn ñu toog ba yàgg na ko benn siis fa ne mu ne ak lu mën a xew moom sëñ Tuubaa du taxaw day toog moom loolu nanu dal nun ñëpp mooy lan bi sëriñ bi xësee taxaw ndax it lu mel noonu sëriñ Muntaxa ju ñu nanu ko bu yemal xiyaamee la wax bu yàlla toogee Rasulullaay toog sëñ Tuubaa toog ma dem ci sëñ Tuubaa te loolu ma doy sëñ Muntaxa mënu ko kon loolu nanu doy waaye nag Seck li nga xam ne moom laay waxaale mbooloo mii di la ko seereel xam li seeni xol tamay dajeeg ñoom ñoo tax yaa leen gënal ñëpp kenn ku ne danoo yor lamp di la nit ba nga fa nga nekk ñu tànn la yaa la doyaat ci biir mboolam suñu borom mi asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Seck jërëjëf sant yàlla bi ñu fekkee abaatee taw feex bi fekkee si waat liggéey bii ndax loolu taw feex ju rëy la yombul di sant it mboolem ku fi teew mbaa nga am yéene teew bi ba ci ñi nga xam ne ñooy tasaare liggéey taalibe Sëriñ Tuubaa yi ci adduna bi ba ñëpp jot ci kon yéen ñëpp ñu ngi leen sant leen ñaanal te xam ne liggéey ba am solo ngeen def li nga xam ne nag tey jii dinaa ko soññi sama bopp te di ko soññi taalibe yi mooy du dara dul rek nan leen fas yéene delluwaat ci am kilifa te xam ni yoon wi kat ñaar yi rek a fi am kilifa ak ñu ko jëf ni ko sëñ Bay Jaxate waxee am kilifa li am solo boo ko amee am nga solo boo ko amul amoo solo ku wéeruwul yomb ba ma am ko nag yomb na ndax benn bu ñu nekk am nga ko ci aada mbaa nga am ko ci këriñ mbaa nga am ko ci moo xam autorité moo xam administrative waaye nag am kilifa bu mat kilifa mu nangu laa yéene nga jox ko sa kilifteef bu la digalee nga def lu muy tere du la ca seen loolu moo tax nuy wax kon nag noonu yàlla dogal na am kilifa bu mat kilifa
nekkul woon waaw kon